ngoog ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci 24 média ñu fas yéene dikk ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy sunu émission li xew ci réew mi ñuy sant yàlla bu baax nag di julli ci yonente mu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax kilifa diine yi fu këru diine nekk ci réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. di ñaan yàlla ndono li nga xamante ni seen loxo la ko teg mu may leen fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ni naan lañ ko ngir liggéeyal ko diine ji sunu borom yéwénal ko ndax loolu mën a antu ndax jàpp nañ ne njëriñ képp lay jur ci réew mi. ñu nuyu bu baax a baax a baax waa jàngu bi jël suñu nuyoo teg ko ci loxo monseigneur mu wasaare ko ci bépp chrétien bu nekk ci réew mi ñu nuyu suñu internetu biir réew ak bitim réew. rawatina donc waa diaspora mention spéciale dañ leen koy defal bu baax di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Ngenaar Ñing depuis le Brésil waaye actuellement mu nekk fii ci Diofior donc ñëw ci réew mi ñu koy souhaiter un bon séjour mais di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Coro Sarr nga xamante ni mu ngi ci diwaanu France fàtte wu ñu Mama Doga Thiam Modou Xari Gadiaga ci Portugal Xaalif Fay ci Italie ak ñëpp ñi nga xamante ne à travers la diaspora ñu ngi leen di ñu ngi topp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di kontaan nag ci li nga xamante ne saa su ne ñu ngi ci ànd ak ñun fii ci 24 média mu nekk confiance boo xamante ne saa su ne ñu ngi jéem ci sunu kéem kattan ngir loolu nga xamante ni ñu ngi koy gis ci sunu plateforme 24 média ñu fexe ba muy gën di rafet di tege ci anam yoo xamante ni du teggi benn yoon worma. ndax wax naa leen ko le credo de 24 média mooy fexe ba lépp lu ñu fiy wax rek mag dina ko mën a déglu ndaw mën koo déglu alors ñuy nuyu bu baax a baax Fulgence Sambou di nuyu Bakary Badji mais di nuyu également ki nga xamante ne moom mooy Michel Loum bokk ci collectif boobu nga xamante ni ñu ngi xeex pour l'électrification des villages de Thiaré Ndialgui ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu tout le département de Fatick donc toutes les communes du département di nuyu bu baax la commune de Fatick foofu ci Njaay Njaay di nuyu Tening Diom ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi en tout cas foofu ci diwaanu Fatick di liggéey foofu ci poste santé bu Njaay Njaay ñu ngi leen di ziar bu baax Bakary Badji ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare Bakary Badji di la jox sa wàccuwaay di nuyu à travers ta personne ñu nuyu toute la verte Casamance donc Ziguinchor Sédhiou Bignona Oussouye Cap Skirring donc ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu également la commune de Mbour nga xamante ni 24 média fii la nekk di nuyu également la commune de Malicounda di nuyu principalement Doudou Ndiaye di nuyu également ki nga xamante ni moom mooy madame Sène nekk foofu ci commune bu Fissel Mbadane ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax donc di encore feddali li nga xamante ni mooy suñu souhait donc ci élèves yooyu nga xamante ni ñu ngi def actuellement seen BFM donc ñu leen di souhaiter plein succès yàlla dimbali leen may leen li nga xamante ni moom la ñuy sàkku ci seen examen yooyu di nuyu aussi tous les correcteurs qui sont actuellement au niveau des centres d'examen donc di corriger li nga xamante ni moom mooy liggéeyu xale yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. alors tey jii ñu fas yéene waxtaan ci actualité lépp li nga xamante ni moo cristalliser l'actualité nationale lu ci mel ni sortie bi nga xamante ni gouverneur def na ko à travers un communiqué pour interdire tout rassemblement donc dans la région de Dakar danañ ci wax bu baax dañ ci waxtaan mais aussi dikk ci li nga xamante ni moom mooy échéance yi ñu jëm 2024 et quels sont les enjeux c'est extrêmement important loolu dinañ ci dikk bu wax mais aussi ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi nga xamante ni jamono yi foofu ci diwaanu Saint-Louis ñu ngi ci am ay échos yoo xamante ni ça fait froid au dos parce que on continue de repêcher des corps sans vie de jeunes yoo xamante ni ils avaient décidé de quitter le pays pour au moins aller à la recherche d'un avenir meilleur yàlla dogal ñoom ñëpp ñu si bëri ils ont perdu la vie d'autres sont en tout cas dans la mer et restent introuvables et les recherches continuent ñu ñaan yàlla nit leen
nit leen ñi nga xamante ne aussi jot nañu ñàkk seen bakkan ci mbir mu doy waar boobu ñu ngi massawu seen njaboot di leen jaale bu baax a baax a baax tey wax ne mbir mi l'État du Sénégal am na ci responsabilité bu mag a mag dañu ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ñu tàmbali ci li nga xamante ni moom mooy 2024 yan enjeu il faut que nit ñi comprendre d'abord que 2024 pour la première fois les électeurs sénégalais dinañu fal un président de la République parce que depuis Abdou Diouf ba fii ñuy wax nii sénégalais yi mësuñu fal dañ doon folli en 2000 il fallait en découdre avec un régime qui avait fait 40 ans le Parti socialiste ñu waroon ko wàcce folli ko donc sénégalais yi faluñu mais dañoo folli Bakary Badji ñu ngi lay nuyu bu baax merci grand frère vraiment donc on vous suit donc toutes les fois d'accord merci beaucoup à Bakary Badji donc pour ses souhaits de longue vie et pareil je vous le souhaite pareillement à vous également donc merci beaucoup pour toute la confiance que vous êtes en train donc de nous témoigner à travers bien sûr votre présence en ligne à chaque fois que nous lançons en direct ici à 24 Médias donc maa ngi doon wax ni depuis Abdou Diouf ba tey jii sénégalais yi mosuñoo fal dañ doon folli en 2000 wax na leen ni il fallait en découdre avec un régime qui avait assez duré 40 ans de présence du Parti socialiste à la tête de ce pays sénégalais yi doyaluñ ci sëkk donc il fallait systématiquement ñu trouver donc une alternative une alternance donc d'ailleurs loolu moo nekk la première alternance boo xamante ni le Sénégal l'a réussi avec ki nga xamante ni moom mooy maître Abdoulaye Wade qui pendant 26 ans donc d'opposition donc avait finalement réussi par la grâce de Dieu avec les Sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo ko accompagner pour ñu donc folli le Parti socialiste nga xamante ni yàgg na ci bopp réew mi 40 ans de règne Abdoulaye Wade 12 ans de règne Sénégalais yi également demoon ba doyal ci sëkk avec beaucoup de dérives détournement de deniers publics loolu yëpp bokkoon na ci enrichissement illicite mais également forcing bi nga xamante ni mu ngi ko doon def pour am un troisième mandat mais également soupçon bi sénégalais yi amoon ci ne maître Abdoulaye Wade daf ñu bëgg a forcer li nga xamante ni moom mooy doomam donc on parlait de dévolution monarchique loolu yëpp nekkoon ay mbir yoo xamante ni il fallait systématiquement ñu folli Abdoulaye Wade donc faluñu Macky Sall mais dañoo folli Abdoulaye Wade Macky Sall ñëw yàlla dogal par la force des choses parce que il faut le reconnaître son deuxième mandat que les Sénégalais lui ont donné président de la République pratiquement mën nañu wax ne 1 an 2 ans la ci def li ci des yëpp ay jàmmarloo la ak askanu Sénégal ñu amoon également le flou concernant sa troisième candidature loolu yëpp ñëw raxu ci donc ñu gis ni Sénégalais yi seen jëmu bopp ils ont poussé ki nga xamante ni moom mooy le président Macky Sall à en tout cas suspendre li nga xamante ni pas suspendre sax génn ci ba set wecc ci troisième mandat bi nga xamante ni ñu ngi doon ruumandaat parce que la réalité mooy il voulait le faire mais les Sénégalais ci seen détermination mais également les Sénégalais doivent une fière chandelle à Ousmane Sonko bi nga xamante ni il a pesé lourdement sur la balance pour que le président de la République xam ni lii muy mébét lii nga xamante ni mu ngi ko doon lal pour def ko du sotti donc les Sénégalais l'ont contraint à abandonner li nga xamante ni moom mooy une éventuelle troisième candidature donc foofu la ñu toll donc pour la première fois dans l'histoire on aura un président de la République sortant qui n'est pas candidat et qui va organiser des élections donc cela veut dire tout simplement que les Sénégalais pour la première fois vont élire un président de la République loolu nag c'est une première mais li fi ñu toll nii
bari na ay mbir yoo xamante ni mu ngi xew mu ngi bëgg a gàkkal échéance bu am solo boobu nga xamante ni sénégalais yi dëgmal nañ ko parce que ni ñu gisee président de la république di manœuvrer lui qui devait être neutre parce qu'on peut pas être juge et partie mënuloo ne yow yaay organiser des élections et à chaque fois nga am une posture boo xamante ni dafay tey xel Pape Modou Sène ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu ngi lay nuyu di wax ne actuellement tu es dans un centre d'examen donc ñu lay wax nuyu ñu bu baax les correcteurs qui sont là-bas donc alors je disais tout à l'heure que pas yi nga xamante ni wala acte yi nga xamante ni président de la république nga xamante ni c'est le président de la république sortant mu am le devoir d'organiser des élections inclusives yoo xamante ni elles ne vont souffrir d'aucune irrégularité parce que loolu la ñuy xaar ci moom mu fexe ba organiser ay élections yoo xamante ni kenn du am lu mu ciy wax mais itam bàyyi ñépp ñi nga xamante ni ils sont dans la course ñu compétir donc c'est pas à lui de choisir tous les candidats qui doivent concourir en 2024 du moom moo ñuy tànnal kan ñooy bokk loolu Sénégal yi seen jëmu bopp ñoom ñoo koy defal seen bopp donc képp koo xamante ni jàpp nañ ne yow tu es éligible électeur et éligible amuloo benn jafe-jafe tu remplis toutes les conditions pour participer à cette élection dañ laa war a bàyyi nga bokk xam nga déjà fi ñu toll on a presque une quarantaine de candidats déclarés on parle de 45 déjà candidats yoo xamante ni taxaw nañ samp seen dënn dañoo bëgg a bokk alors loolu ça ne doit pas poser un problème parce que il y a des moyens d'organiser bien entendu une élection correcte avec plusieurs candidats pourquoi pas le bulletin unique boo xamante ni tous les candidats seeni photo day nekk ci benn bulletin l'électeur n'a qu'à venir cocher la case bi nga xamante ni moo correspond ak candidat bi mu choisir c'est aussi simple que ça donc la question de la multitude de candidatures warul poser un problème ba bëgg a sappe li nga xamante ni moom mooy l'expression démocratique bi war a en tout cas sous-tendre élection 2024 bi donc je pense que yenn yi moom c'est pas trop warul nekk en tout cas loo xamante ni problème la mais président de la république dafa fa war a fexe ba képp koo xamante ni remplir nga conditions yi pour participer à cette élection et bien que l'État garantir la donc toutes en tout cas les possibilités pour que yow sa jëmu bopp nga bokk mais warul taxaw déjà commencer di choisir les candidats en tout cas yi nga xamante ne ñoom ñooy war a bokk loolu déjà c'est une fausse note par rapport à ce que tous les Sénégalais attendent de lui parce que li ñuy xaar ci moom mooy mu fexe ba organiser des élections inclusives mooy ay élections yoo xamante ne du beddi kenn bépp Sénégalais bu remplir les conditions pour être candidat ñu bàyyi la nga bokk ci course bi et les Sénégalais vont faire leur choix seet ki nga xamante ne moom la ñu bëgg ñu tànn ko mu wuutu njiitu réew mi président de la République mais apparemment li ñu gis dafa mel ni njiitu réew mi il est plus que jamais présent dans la scène politique pour déterminer ki nga xamante ni moom mooy bokk ak ki dul bokk et par conséquent mu ngi manœuvrer pour def en sorte que kii falu nekk son homme ki nga xamante ni moom jàpp na ni moom la bëgg mu falu te loolu dafay sappe li nga xamante ni moom mooy en tout cas un scrutin boo xamante ni dafay refléter en tout cas le vote des Sénégalais moom na ci seppi loxoom lépp loo xamante ni c'est les conditions d'organisation mu teg ko en place de la manière la plus claire pour que le scrutin se déroule normalement loolu la ñuy xaal ci président Macky Sall mais moom véritablement li ñu gis de dalagul xel dara parce que li ci mujj rek moom mooy
bi waa Pastef annoncé ne ñoom dañoo bëgg a def un meeting d'investiture le 15 yemook suba ci samedi bi mu am un site de la place bu génne un article dans lequel le président de la République dafa ñoom ñoo wax ni njiitu réew mi dafa wax ni ce meeting d'investiture de Pastef c'est de la provocation mu nekk un précédent extrêmement dangereux bu fekkente ni réellement njiitu réew mi moo wax loolu te d'ailleurs mënatuñ ko bañ dans la mesure où quand le président de la République génn wax lu mel noonu c'est pas une surprise de voir le gouverneur Alassane Sall ñëw confirmer li président wax avec son communiqué bi nga xamante ni lu bëri mën nañ ko ci relever comme ay mbir yoo xamante ni dëgg-dëgg xaaruñu woon foofu administration. Un meeting d'investiture c'est un acte politique boo xamante ni tout parti légalement constitué parti boo xamante ni mu ngi remplir toutes les conditions de légalité dans un pays am na ci droit parce que le code électoral mais également constitution moo ko garantir ki nga xamante ni moom la ñu bëgg a investir bu fekkente ni du point de vue légal amul lenn loo xamante ni war naa tere ñu investir ko gisuñu pourquoi on devrait interdire un tel événement parce que nag nañ ko wax muy leer président Ousmane Sonko du point de vue légal du lenn loo xamante ni ba fii ñuy wax tere na ko mu bokk ci élection présidentielle 2024 ndax bu ñuy xool lépp li nga xamante ne amlante na ko ak yoon jusqu'ici loolu nekkagul un frein définitif à sa participation aux élections de 2024 loolu lu wér la lu leer la parce que bu fekkente ni li ko jotale ak Mame Mbaye Niang mu nekk un procès en diffamation bi nga xamante ni gis nañ ci le rôle du parquet nga xamante ni moom mooy le bras armé de l'État pour taxawal sa politique judiciaire parce que déjà en première instance le problème était plié mais gis nañu taxawaayu parquet nag bu ñu ko waxee c'est le ministère public ministère de la justice nga xamante ni c'est le président moo ko nommé par conséquent moom mooy son patron donc lépp lu muy def aussi dafay neex président parce que nag waxtaan day neex boroom kër donc loolu nga xamante ne moo jotale woon Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñépp xam nañ ni les avocats de Ousmane Sonko donc dañu attaqué la décision au niveau de la cour d'appel donc jusqu'ici donc le problème n'a pas été vidé par conséquent mbir mi c'est pendant devant la justice kon loolu nekkul un frein pour que mu doon candidat loolu benn la beneen bi mooy le procès bi nga xamante ni moo ko bool jotale woon ak Adji Sarr Pape Modou Sène ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax ta place est là ñu ngi lay xaar xaw ma ndax pare nga li nga xamante ne moom mooy correction ou pas mais en tout cas donc voilà donc ta place est là xaaral ma woon ko ma woon ko d'ailleurs donc technicien bi moo indil ñu li nga xamante ne moom mooy le siège de Pape Modou Sène gis ngeen ko mu ngi noonu voilà mu ngi nii le siège est vide et on t'attend voilà voilà donc je disais que pour li nga xamante ni moom mooy son procès avec Adji Sarr ku nekk xam na ne Sonko a été jugé par contumace et là si on revisite l'article 307 du code de procédure pénale du ñu ay juriste mais dañuy gëstu di lire di laaj ñu ñuy wax ñépp xam na ne si quelqu'un est jugé par contumace
parce que bu ñu waxee jugement par contumace dafay signifier rek ne l'accusé wër nañ ko fu nekk gisuñu ko xamuñu fu mu ne te fii tel n'était pas le cas ñoom xamoon nañ pertinemment où se trouve Ousmane Sonko. Il était à Ziguinchor chez lui, il n'a pas bougé de chez lui. D'abord, donc, il n'était pas introuvable, il était bel et bien localisé dans le territoire sénégalais, à Ziguinchor et chez lui. Malgré tout, gis nañ les agissements, c'était comme si on voulait faire en sorte que le leader de Pastef bu muy ñëw présenté wu. Man lecture boobu laa ci def. C'est lecture boobu laa ci def. Donc, malgré tout, il a été donc jugé par contumace. Alors, ce que dit la loi, c'est très simple. dañ ne nit ki bu fekkente ni dañ lay jugé par contumace ba daan la bés boo feeñee présenté wu devant le juge dafay gàntal lépp li nga xamante ni defoon nañ ko donc dafay anéantir li jot a xew yépp ñu commencé waat un autre procès pour juger waat la boo dee d'accord donc kon mën nañu wax ne Ousmane Sonko il est séquestré chez lui. On empêche à ses avocats d'aller le voir, de le rencontrer. Gis nañu ki nga xamante ni mooy Ciré Clédor Ly nga xamante ne bokk na ci kàngamu avocat yi nga xamante ni ñoo dar Ousmane Sonko. Gis nañu toutes ses sorties. Il a essayé à maintes reprises d'aller rencontrer son client, mais il s'est toujours heurté au niet catégorique des forces de police yi nga xamante ne ñoo barricadé le domicile de Ousmane Sonko, ce qui est d'ailleurs anormal. C'est très anormal parce que du dara du point de vue légal loo xamante ne may na ces forces de l'ordre, ces forces de défense et de sécurité ñu barricadé le domicile de Ousmane Sonko. Donc Sénégal mooy réew boo xamante ne ben voilà on piétine la loi alors te kenn du wax. Ki nga xamante ne moom mooy la clé de voûte des institutions, le gardien de la constitution war a sàmm lépp loo xamante ni yoon la ñu fexe ba kenn du ko salfaañi moom mooy seetaan ñi nga xamante ne ñoom la samp ci différents postes ñuy def lu leen neex parce que rien ne justifie du point de vue légal donc les barricades qu'il y a à la cité Gorgui. C'est pas un juge qui a prononcé li nga xamante ne moom mooy la résidence surveillée avec un papier à l'appui. Il n'y a pas un préfet qui a signé, en tout cas, aussi, pour qu'on puisse barricader li nga xamante ni moom mooy le domicile de Sonko. Donc loolu jéggal ñu ci sonnerie boobu donc c'est pour vous dire que lii mooy situation bi ñu am wax naa leen keroog ne leen Sénégal fi ñu bëgg a jëmloo en tout cas ce régime. Pour ce qui concerne Ousmane Sonko ñoom liñ ñu bëgg a dugal donc ci boppu Sénégalais yi mooy Ousmane Sonko mi lépp luñ ko def rek dagan na buñ ci sax xool yoon. En fait c'est ça qu'on veut nous faire avaler dañ ñu bëgg a wax ne Ousmane Sonko mi lépp luñ ko def rek dagan na parce que comment peut-on comprendre que Sénégalais yi dans leur ñëpp a ngi ne pat devant cette forfaiture. Parce que lii yoon waxu ko yoon santaane ko et pourtant on le fait ça fait plus d'un mois 15 jours mat na weer ak genn wàll ñu tëj Ousmane Sonko tëj njabootam tëjaale même ses voisins. Alors est-ce qu'on peut me dire qu'est-ce que les enfants de Ousmane Sonko ont fait pour mériter que saa yu ñuy génn ñu leen di palper di xool seeni bagages? Ce traumatisme qu'on est en train de vivre à ces enfants qui n'ont rien à voir avec cette situation, est-ce que on peut nous expliquer de façon très claire loolu lan moo ko waral? Les femmes de Ousmane Sonko ay soxnaam lan lañu ci ba ñoom aussi ñu tëjaale leen mënuñoo génn mënuñoo dem mënuñoo dikk lan moo ko justifier nañ ñu ko wax kenn mënuñu ko wax et pourtant les Sénégalais sont là en simple spectateur di xool personne ne dit rien donc c'est comme si c'était légal
donc voilà donc li may wax mooy dañ ñu bëgg gëmloo ne lii ñu def Ousmane Sonko de lu légal la kenn waru cee wax foofu lañ ñu bëgg a jëmee Ousmane Sonko ak le Pastef lépp lu ñu leen def rek c'est légal parce que bu ñu demee ba jàpp 700 personnes ci loo xamante ni dëgg-dëgg mënoon naa ñàkk parce que gis nañ ko ci beneen camp bi ñu def des gens qui ont fait pire des gens qui ont dit pire des gens qui ont fait pire des gens qui ont dit pire et ils sont là à vaquer tranquillement à leurs occupations dara fekku leen ci ils n'ont même pas été inquiétés mosuñ leen a woo le procureur ne s'est jamais autosaisi nga xamante ne bu dee un opposant c'est vite fait c'est comme si vraiment dañ ko programmé pour ça donc voilà quoi donc mais quand il s'agit d'un membre de Pastef il n'est bon qu'à la prison et ça pose problème la loi ne peut pas être impersonnelle une loi mënta warul jóg pour un parti la loi elle est là pour tout le monde ak foo mën a bokk elle est impersonnelle mais franchement situation bi doy na waar loolu benn fait la donc li ñu gis démb le gouverneur def ko Al-Hassane Sall avec tout le respect qu'on lui doit gis nañu ne Coro ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Coro Sarr bonjour 24 médias et les auditeurs j'aimerais bien que toutes les chaînes du Sénégal sauf quelques chaînes donc se mobilisent pour dire que Ousmane Sonko doit être candidat donc j'aimerais aussi qu'il n'y ait plus donc qu'il n'y a pas plus simple pour que la paix revienne si tous les grands imams que ce soit Touba donc et tous les grands au Sénégal s'ils descendent tous chez Sonko là on va voir si eux franchement ils veulent la paix donc en fait c'est ça Thioro c'est-à-dire que le mutisme des gens pataaral bi noppiwaay bi tax na lii continuer di nekk alors que ñëpp waroon nañoo jóg mais dénoncer ko avec la plus grande énergie parce que on ne doit sous aucun prétexte di bàyyi de telles choses ñuy prospérer c'est un précédent dangereux ñëpp mobilisation bi amoon autour du troisième mandat guddeeg bëccëg ñi ciy wax ay kilifa jóg di ci wax noonu la ñu war a waxee ci lii parce que def nañ ko kii mu neex mën nañ ko def keneen donc c'est ça alors donc je disais que gouverneur dafa war a xam ne un meeting d'investiture est un acte politique et l'administration n'a rien à voir avec la politique parce que on voit mal le gouverneur bañ a jël le même acte quand Aïda Mbodj faisait son meeting d'investiture Jean-Baptiste Diouf démb il a fait un meeting d'investiture à Grand Dakar boucher toutes les artères de Grand Dakar daf ko boucher amul benn problème le gouverneur aurait dû avoir la même posture quand Déthié Fall faisait son meeting d'investiture mais quand il s'agit de Pastef on va piocher vraiment des choses yoo xamante ne à la limite dafay reetaloo nit ñi parce que personne ne comprend qu'on puisse faire une corrélation entre un message que Ousmane Sonko avait dit ak ce que un parti légalement constitué a pris comme décision d'organiser un meeting d'investiture lan mooy lien bi te nag dañu waxante dëgg xanaa les malfaiteurs dañuy xaar ba Pastef jóg rek ñoom ñu jógandoo ci donc yeneen rassemblement y a pas de souci quoi ñoom loolu intéressé wu leen parce que loolu aussi jafe-jafe la gouverneur dëgg-dëgg amuloo droit interdire une manifestation
d'un parti légalement constitué dans un environnement clos. Parce que stade lamb bu amee fa lañ koy yóbbu def ko fa bu ñu génnee gis ngeen lii xew xam ngeen li simol c'est des jeunes déchaînés yoo xamante ni tali bi la ñuy topp ku ñu romb këf sa téléphone dagg sa chaîne këf sa greffage te kenn du ci mën dara, la police du ci mën dara, la gendarmerie du ci mën dara. Est-ce que vous avez vu une seule fois un rassemblement de Pastef qui a été autorisé ñu gis ci bant bu damm? Ça n'a jamais existé. Donc moi je comprends pas pourquoi cette administration qui devrait être au-dessus du lot, au-dessus de la mêlée, administration nga xam ne yoonam warul nekk ci politique, loin des chapelles politiques, pourquoi cette administration bëgg a ñëw nag xeex boo xamante ne du xeexam? Lan moo tax l'administration sénégalaise bëgg a jël xeex boo xamante ne du xeexam? Monsieur le gouverneur, vraiment am nañ ci yow respect bu mat, waaye décision bi nga jël lay dana des dans l'histoire de ce pays. Ndax mënoon naa ñàkk te administration bi nag depuis l'avènement de ce régime, sa posture a toujours été décriée. Gis nañ fi sous ce régime des préfets yoo xamante ne ils ont attaqué en tout cas des décisions au niveau de la cour d'appel, je crois bien, ay liste pour annuler ay liste. Pourquoi? Pour lan que l'administration di yegg foofu? Gis nañ fi vraiment sous ce régime l'administration di jël ay décisions yoo xamante ni dëgg-dëgg à la limite ça fait rire, parce que imaginez une commune comme Diaoulé nga xamante ne déjà l'accès est extrêmement difficile, benn tali rang-rang moo fa dem, nekk dans un piteux état. Président de la République dem fa au moment où il faisait sa campagne, defoon fa ay diggé woon foofu. C'est la même chose avec la route Kër Martin Waxal Jàmm, diggé ko. Man mi bi muy lancé les travaux, j'étais là-bas. La route Kër Martin Waxal Jàmm, c'était en 2019. Ba léegi taliba nga fa. Donc commune bu mel ni Diaoulé mu am un collectif boo xamante ni dañoo jóg pour marcher, def marche pour wone ni bëri na fa ay dëkkaat, beaucoup de villages qui sont dans le noir faute d'électricité. Ñu bëgg ko fësal pour que autorités yi xam ko, ñu leen non trouble à l'ordre public. Une commune comme Diaoulé, en quoi une marche peut-elle constituer un trouble à l'ordre public? Il faut qu'on me l'explique. Ndax dëkk boo xamante ni nee naa leen benn rang-rang moo fa dem, dans un état piteux, les gens y voyagent très difficilement. Mën ngaa compter nombre de véhicules yu fay dem yi emprunter cet axe-là. Amul un très grand marché, amul loo xamante ne mën naa gàllankoor dem bi ak dikk bi. Foofu nga xamante ne même boo fa yóbbuwul sax force de l'ordre, les gens vont marcher calmement dem ñibbiwaat ci kër yi. En quoi une marche dans cette commune peut-elle constituer donc des troubles à l'ordre public? Donc c'est pour te dire que voilà fi ñu yóbbu suñu administration. Alors on attend de voir maintenant quelle sera la posture du gouverneur. Bu fekkente ne Benno Bokk Yaakaar dafa bëgg a def son congrès d'investiture wala bokk son meeting d'investiture, on attend de voir ce que Alassane Sall va dire donc bu loolu jotee. Et c'est valable également pour les autres candidats qui seront appelés à faire des meetings d'investiture. Donc si on voit bien bu fekkee ne donc il est dans l'ordre normal des choses, aucun autre meeting d'investiture waratu fee am.
parce que loolu mooy yoon. Donc nga xamante ni moom mooy Pape Modou Sène qu'est-ce que le qu'est-ce donc qu'est-ce qui est de Pastef, qu'est-ce qui fait de Pastef donc un parti spécial au point qu'on accepte à certains de se rassembler devant les grilles du palais sans déclaration donc de manifestation, et qu'on interdise une manifestation voilà donc sous prétexte donc de trouble à l'ordre public. Voilà, c'est ça qu'on dit, c'est ça. Donc ñëpp gis nañu li nga xamante ni moom la waa Bennoo def gis nañu li nga xamante ni moom la waa Bennoo def sous prétexte qu'ils veulent faire li nga xamante ni moom mooy un concert d'applaudissements. Ils sont partis juste devant les grilles du palais pour manifester. Ñu gis la posture des FDS nga xamante ne d'habitude bu fekkee ne c'est l'opposition soo gisee seen accoutrement rek ils font peur, alors que jour boobu ils étaient correctement habillés, yor seen li nga xamante ne moom mooy seeni béret, amul seen casque yooyu, amul kagul yeeg yu kenn xamul, armement lourd bi déedéet. Oto yooyu nga xamante ni boo leen gisee sax da nga yaakaar ne Sénégal dafa nekk ci état de siège. Non, di parlementer tranquillement avec ces militants de Benno, di leen naan pousse leen def leen ni. Ils ont juste voulu faire donc voilà, donc mettre un peu pour tromper peut-être yenn kii, sànni fa ay quelques grenades, mais bof. Cela n'a pas empêché la manifestation d'avoir lieu, alors que foofu c'est un périmètre où toutes sortes de rassemblements est interdit avec l'arrêté Ousmane Ngom. Nga xamante ni opposition tey bu fa demander woon un rassemblement, ils vont sortir toute l'armada pour ñu tere leen ko. Mais le chef de l'État himself est sorti pour aller à la rencontre de ses militants. Et mieux, la vidéo def ko partager sur sa page. Pape Modou Sène, c'est vraiment triste et marrant en même temps. On se demande même d'où ces gens nous sont venus. Sont-ils formés donc dans les grandes écoles? Non, mais nos préfets et nos gouverneurs sont formés dans de très bonnes écoles. C'est ça la vérité. Ils sont formés dans de très bonnes écoles. Le problème kay mooy, il faut qu'on revoie. Gis nga Sénégal dafa soxla des réformes majeures, des réformes en profondeur. J'ai dit qu'on met entre les mains du chef de l'État beaucoup trop de pouvoir. Loolu moo fi indi lii tey. Parce que tey bu ñu xoolee Sénégal li mu bindoo, aucun secteur en tout cas n'est épargné. Tey amul lenn looy jël te Sénégalais yi dootuñ ci baaraam ne lii doxul. Du justice, du administration, du assemblée nationale, du dara. Lépp loo laal rek Sénégalais yi am nañ luñ ciy wax. Donc là c'est grave. Là c'est grave. Là c'est très grave li xew. Li xew dans ce pays, c'est un précédent extrêmement dangereux. Bu ñu interdire à Pastef ñu def seen meeting d'investiture, ñu ngi poser un acte très dangereux. C'est un précédent extrêmement dangereux. Ndax réew mi nag président de la République na xam ne dafa war a afficher sa neutralité. Ndax léegi nag qu'est-ce qu'on reproche à Sonko loo leen wax fi mu toll nii ñu ne la dafa bañ a dem ci comment dirais-je dialogue national bi. Mu mel ni Sénégal fi mu toll nii ku bëgg a bokk élection rek foog nga dem waxtaan ak njiitu réew mi. Alors c'est comme si maintenant la participation à une élection dafay dépendre ci le bon vouloir du chef de l'État.
c'est grave ku demul waxtaan ak moom daal doo bokk. D'ailleurs on comprend mieux pourquoi Khalifa wax ne day bokk il faut mu dem waxtaani te nag dégg ngeen sénégalais yi li ñu wax kii on lui reproche d'avoir pris 1,8 milliard de deniers publics dëgg la wala dëgg du dëgg man waxewuma foofu fi may waxe mooy li yoon wone mooy loolu ci loolu lañ ko daan ba mu dugg ci kaso. keneen kii on parle de 138 milliards yoo xamante ni ça appartient aux contribuables sénégalais waaye ñooñu ngeen ne da ngeen di waxtaan ci seen ruq xaalis boo xamante ni man suma xaalis la xaalisu kee la xaalisu paysan ba nekk Fongolimbi paysan ba nekk Tataguine paysan ba nekk Diouroup paysan ba nekk Njongoloor paysan ba nekk bokki Jalube xaalis boobu lañ dajale ñoom ñu daan leen ci léegi ngeen ne da ngeen di waxtaan daal loolu ñu tege ko na le kenn dootu ci waxati ñu ne leen acca dem leen ngeen bokk ci élection waaw ki nga xamante ne 15 ans nekk impôt et domaine mosuñu koo toppee dërëm il n'a jamais pris un seul rotin un seul copec di contribuable sénégalais waaw ngeen ne ko nag doo bokk ndax ñi mu am lanteel c'est des privés Mame Mbaye Niang c'est un privé Adji Sarr privé la concerné wul sénégalais yi ngeen bëgg wax ne du bokk ana yoon ana logique ana lu xel mën a nangu c'est ça en fait ce qui pose problème auprès des sénégalais yi ñoom ñoo bëgg a tànn seen président pour une première fois dans l'histoire politique de ce pays wax naa leen ne depuis Abdou Diouf sénégalais yi mosuñoo fal dañuy folli alors 2024 c'est une occasion pour le peuple sénégalais pour la première fois ñu élire un président pas folli parce que sénégalais yi dañ doon mer ngembu gis lu leen naqari ci nit ñu ne ko ñoom doyal nañ ci yow taxaw temm nag ñëpp taxaw ñëpp jógandoo dem sànni ay carte génne ko fi jële ko fi waaw tey nag ngeen ne Macky Sall nag dafay taxaw président Macky Sall avec tout le respect qu'on lui doit dafay taxaw ne déet loolu maay taxaw seen place wax diw ak diw ñooy dem te bu ngeen sàgganee sax ma ne diw laa leen di tànnal loolu moom du doon lu yomb ndax nag wax dëgg yàlla sénégalais yi nag ñooy tànn ba ca bu ñu yeggee ca cappaandaw ba sénégalais yi ñooy tànn nag donc nañu xool li nga xamante ne yoon la ñu def ko bu ko moyee rek la cay juddu loxo dina demati ci gémmiñ te loolu dëgg-dëgg nekkul lu rafet parce que Pastef mi de ils ont le droit d'organiser li nga xamante ne moom mooy seen meeting d'investiture parce que xamoon nañ ne ñii comme dañoo bëri ay pexe bu ñu ko defee dans un endroit boo xamante ni public lu ci mel ni place de l'Obélisque wala terrain ACAPES wala feneen mën nañ ne sax trouble à l'ordre public mais nañ jël un stade boo xamante ne nit ñi ci biir la ñuy dugg du am benn jafe-jafe ngeen leen du fi amee dem évoquer loo xamante ni benn link amu ko sëñ bi nañ xool ci yàlla gis nga mbir mi kenn raaxuñu ñu ni nen la bu ñu fi indi ay loo xamante ay nit a ñu raax ay yàqkat ak ay yu kenn xamul fii c'est des sénégalais qui sont là te gis nga sénégalais yooyu jamono dem na ba def leen jox beneen taxawaay danaa ci ñëw ci li xew ci mbëkk mi
dina ñëw ci li xew ci mbëkk mi ñu jéggal ma ci donc je suis en direct ñi woote je suis en direct donc je vais revenir pour rappeler donc pour vous dire que nañu bàyyi librement le président na organisé des élections inclusives bàyyi nit ñi ñu bokk ce qu'on fait vivre à Sonko dëgg-dëgg ku ci waxul dëgg-dëgg man xawma ndax ama xolu yërmande cette famille là qu'on est en train de torturer te ñoom seen yoon nekku ci ses épouses ses enfants duñ ci lenn Coro ñu ngi lay ziar yaa ngi en direct sur 24 médias je te mets en direct waaw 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 ñoom ñëpp nañu jóg ñëw buntu kër Sonko ñoom ñoo war a jóg ñoom ñëpp su fekkee ñoom dañu bëgg jàmm ci Sénégal donc ñoom ci seen bopp nañu jóg le plus grand xalif Touba Limaamu Laay Njaasaan kuréel yooyu yëpp nañu jóg ñëw ci kër buntu Sonko nañu ne nañu dindi cette barricade su fekkente ne dañoo bëgg jàmm Sénégal mais ñoom mënuñu ne rek non su fekkee rek jàmm la ñu wax ne ñoom la ñu bëgg na ñooñu ñëpp génn ñoom ñoo war a génn dem ñu xool ndax dinañ leen door ay lacrymogène wala. kenn ñemewu leen a door lacrymogène loolu kon nañu génn xalaatu ko dem kër buntu Sonko nañu génn le plus grand imam de Touba ñëpp nañu génn dem kër buntu Sonko ñu xool ndax ñoom li wax ci Sénégal dëgg la wala du dëgg ndax dinañ leen door lacrymogène wala bu ñu buggee xam nag Sénégal ndax kilifa yi am nañu kaddu wala amuñu kaddu nañu dem ñoom di jóg dem sol seen mbubu dem ci buntu kër Sonko voilà le procureur li ñuy wax ni ak manifestation yi tout ça c'est dégueulasse nee na ñii kilifa yi nañu dem les grands laa wax de waxuma donc on a quelques soucis ndax ñoom policiers yi dinañ leen door ay lacrymogène wala kenn xalaatul loolu kenn ñemewu leen a door lacrymogène nañu jóg nag nañu dem waaw ñu jégalu nag bu baax a baax mais sama xol dafa métti waay doy na waar vraiment ñu ngi comprendre bu baax jërëjëf Coro jërëjëf ci participation boobu am na solo donc mu nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Coro Sarr nekk une sénégalaise qui vit en France ndeysaan ñoom lépp lu xew ci réew mi daf leen di métti bu baax a baax a baax donc li ñuy naan picc nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf donc ces Sénégalais de la diaspora ils sont sensibles à tout ce qui se passe dans ce pays donc pour wax ne rek xalif généraux yi wallahi wax nañ lu ñu mën def nañ seen kéem kàttan dafa am loo xamante ni nag xel moo koy mottali waaye le spirituel lépp lu ñu mën def nañu ko donte duñu fësal peut-être seen kàddu ci kaw waaye lépp lu ñu mën def nañ te gëm naa ne volte-face bi njiitu réew mi def ci li nga xamante ni moom mooy le troisième mandat joué nañ ci rôle bu am solo donc loolu lu ma gëm la lu ma jàpp la kon en tout cas il est temps quand même que ces barrières là puissent être enlevées donc waruñu xaar sax ba une population jóg di ko dindi ji non
dans la mesure où légal nañ ko fa teggi bu ñu bëggee teg foofu ay barrières nañ ko légaliser donc man c'est ça il faut qu'on soit tous républicains à commencer par l'État nga xamante ne ñoom ñoo war a fexe ba lépp loo xamante ne wàllu yoon la ñu sàmm ko ñu sàmmante ak moom door a fexe nag nit ñi sàmmante ak moom si on veut maintenir ces barrières il faut que cela soit légalisé donc mais mënuloo d'abord nit ki ne nga da nga koo daan 2 ans de prison ferme ba léegi ñi ma woo exécuté wala bokk exécuté woo donc li nga xamante ne moom mooy la décision de justice ba léegi mu ngi këram di def ses live d'ailleurs donc il doit s'adresser donc au peuple sénégalais donc d'ici quelques heures donc ñuy wax ne dinañ leen ko digtal ngeen seetaan ko en direct fii ci 24 médias donc la prise de parole du président Ousmane Sonko donc mu ngi noonu lii daal bëggoon nañ ko wax ci li nga xamante ni moom moo concerné ce meeting d'investiture donc mën nañ nag def ay xool lan moo waral cette en tout cas cette fébrilité bi ñu observé bu tax ñoom bëgguñu Pastef organiser un meeting d'investiture c'est aussi simple que ça ku nekk xam na ne Pastef fu mu wootee le défi de la mobilisation mais dañ koy gagner à 100%. Donc maintenant voir des milliers de personnes assister au meeting d'investiture de Ousmane Sonko donc ñu wane ko à la face du pays à la face du monde ça dérange donc c'est pas compliqué à comprendre loolu képp la mais ñoom ñoo la gën a xam ne bu ñu bàyyee loolu mu am dina nekk une démonstration de force d'autant plus que ñoom fi mu toll nii seen mbir xaw naa tagga témbe parce que dégg ngeen le parti socialiste il y a donc un des responsables du parti socialiste qui a dit de façon très claire qu'il n'a jamais été question que ñoom ñu jox donc li nga xamante ne mooy le feu vert à Aminata Mbengue Ndiaye pour mu wax au nom du parti que ñoom waa PS ku leen président Macky Sall tànnal baax na kooku nee na loolu mësul amul benn yoon donc dafay ñëw wane rek li ñu waxoon depuis le départ que le parti socialiste bu ñu xoolee li mu représenté ci histoire en termes de vécu nga xamante ne l'histoire de ce pays dafa lié avec le parti socialiste personne ne peut comprendre que ce parti soit réduit à un wagon ñu def ko wagon rek di ko xëcc fu APR bëgg rek yóbbu ko foofu dañu bañ loolu parce que dans ces conditions ils sont en train de tuer le parti rey nañu PS ba mu dee que reste-t-il du PS maintenant que reste-t-il du parti socialiste parti boo xamante ne c'était le parti le moo nga xamante ne moo gënoon a présent du point de vue géographique dans le pays le parti qui était le mieux structuré aujourd'hui ce parti est l'ombre de lui-même il est temps que des mutations profondes s'opèrent dans ce parti ay ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ils ont fait leur temps cette dame-là a fait son temps on n'a rien contre elle mais elle a fait son temps et il est grand temps que moom mu libérer li nga xamante ne moom mooy sa place parti socialiste dafa war a am candidat bokk et je suis entièrement d'accord avec ce responsable socialiste ci li mu wax looluy dëgg AFP moom on peut les comprendre parce que donc sur l'échiquier politique donc poids plume lañu fi mu toll c'est la vérité li ñuy représenté bareetut parce que c'est des partis yoo xamante ni ils ont tellement enregistré de départ boo jëlee AFP donc Malick Gakou est parti yóbbaale lu bari donc ki nga xamante ni moom mooy l'ancien ministre donc du tourisme Alioune Sarr lui aussi il est parti il est candidat yóbbaale na donc en parlant maintenant de candidature surtout au niveau de l'APR ñu ngi wax ni le chef de l'État donc tey la waxoon tey la joxe woon deadline que tey jii la ñuy génne lay wax qui sera le prochain candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar enfin bu tasul parce que on raisonne en termes de coalition parce que ba léegi
le nom génnagul en tout cas à ma connaissance bu fekkee ne tur bi aussi génn na vous pouvez m'avertir à tout moment mais au moment où je parle donc le nom du candidat de Benno xamaguñu ko si vraiment vous avez l'information vous pouvez me la balancer mais donc au moment où je parle génnagul alors am na ñag les supputations vont bon train am na sax ñuy wax ne il est question de chercher un candidat boo xamante ni dafay doon xale mel ni ñoom Ousmane Sonko am na ñi tudd sax ki nga xamante ni moom mooy Mame Boye Diao bu ngeen ko xamee ñu bëri xam nañ ko donc il fait partie des jeunes de ce parti jeune cadre de l'APR parce que ñoom jàpp nañ ne lui au moins donc ci wàllu âge tolloo nag ñoom Ousmane Sonko donc dina war a mun a en tout cas wax ak jeunes yi bon est-ce que Mame Boye Diao sera à la hauteur est-ce que li ñuy xaar mën na ko ça aussi on laisse ça à l'appréciation des Sénégalais mais toujours est-il que son nom est agité il y a aussi un autre nom qui est agité koo xamante ne Sénégalais yi miin nañ ko muy kii ngeen di gis ci écran bi donc muy nekkoon l'ancien premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne ku nekk xam na sa fidélité au chef de l'État donc am na nag ñooy wax ne si on veut le scénario Poutine-Medvedev Boun Abdallah Dionne ferait l'affaire donc son nom également est agité mais il y a aussi Amadou Ba moom it turam génn na mais Amadou Ba il se heurte li problème am mooy sa popularité pose problème parce que Amadou Ba bu ngeen ko xoolee est-ce que mës naa gagner un bureau de vote waaw loolu question la moom daal problème mu popularité daal xam naa moo gën a nekk le tendon d'Achille de Amadou Ba mais quand même mën na nekk un élément fédérateur donc parce que am na ci ñoo xamante ne xëy na Amadou Ba moo leen gënal même si am na ñoo xamante ne pour rien au monde ils ne s'aligneront jamais derrière Amadou Ba c'est le cas de ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo ku nekk xam na sa proximité avec le président mais mook Amadou Ba duñ jaarutaal donc donc loolu daal bëggoon nañ ko wax ci li nga xamante ne moom mooy xew di xaar nag quelle sera la posture de Pastef qui a maintenu en tout cas li nga xamante ne moom mooy son événement parce que aussi ils en ont le droit en tant que parti politique parce que il faut aussi ñu dissocier Ousmane Sonko ak la décision du parti donc gouverneur dafa mel ni donc loolu la xaw a def donc voilà donc maintenant pour wax ci mbëkk mi gis nga je pense que les autorités de ce pays ils n'ont pas toujours pris la pleine mesure de ce phénomène parce que li ñu comprendre mooy ces jeunes là dañu toll à un niveau boo xamante ne dee ci boppam ragalatuñu ko moo tax ku yaakaar ne ngeen jéggal ma tuuti ma xool kii di insister pour xam lan la oui donc vous voyez li nga xamante ni moom laa doon wax léegi donc pour wax ni les autorités n'ont pas pris la pleine mesure
de ce phénomène parce que ku yaakaar ne xale yi ragal nañ day yàgg donc c'est mal connaître l'état d'esprit de ces jeunes moo tax j'ai dit quelque part que bu ñu continuer di jàpp ces jeunes de Pastef c'est pas ça qui va régler le problème parce que xale yi aussi boo ci doon jàpp par centaine du tere bu manifestation amee ñu génn donc c'est pour vous dire que il faut que ces autorités jël la pleine mesure donc de ce phénomène cette jeunesse là lan moo nekk actuellement moo nekk seen xel lan moo nekk seen bopp parce que kenn mënul wax ne xale yi gisuñu ñiy dee ci géej gi te terewul à chaque fois faaw bateau yi comment dire les pirogues vont toujours continuer à aller dans l'océan pour jéem a dem fi nga xamante ne mooy Europe ragaluñu dee et c'est là où il faut dire que c'est extrêmement dangereux jeunesse boo xamante ne dafa dem ba amatul yaakaar ci réewam extrêmement dangereux te foofu la ñu toll l'État dafa rater sa politique de recherche d'emploi pour ces jeunes et ça depuis l'avènement du président Macky Sall parce que rappelez-vous le président avait fait li nga xamante ne moom mooy ay promesses électorales en matière de recherche d'emploi pour ces jeunes ba léegi ces promesses-là n'ont pas été tenues en tout cas ils ne l'ont pas réussi je vais pas dire qu'ils n'ont pas essayé nag ils ont essayé jéem nañu parce que lu ne jaar na fi nag ANPEJO DER jaar na fi leneen ak lu ne jaar na fi Prodac lu ne jaar na fi mais toutes ces politiques publiques tous ces programmes waroon nañ toog aujourd'hui ñu évaluer xool les milliards qui ont été injectés dans ces programmes comment ces milliards ont été en tout cas utilisés qui a été touché par ces programmes et quel est le résultat produit par ces programmes. Mais malheureusement nous sommes dans un pays où on n'a pas la culture de l'évaluation des politiques publiques de façon très claire pour nit ñi am ci une idée claire parce que bari tey ay sénégalais boo leen waxoon tey DER qu'est-ce que la DER a fait ñaata lañ fa dugal lan moo ci génn comme résultat xamuñu ko c'est valable pour les autres programmes l'ANPEJ et autres. Pourquoi l'État a injecté autant de milliards et les résultats n'ont pas été donc à la hauteur des attentes? Parce que si les résultats étaient à la hauteur des attentes, aujourd'hui, on n'en serait pas à une recrudescence donc de l'immigration clandestine. Avec son lot de morts, yi nga xamante ne tey jii moom la ñuy observer au niveau de Saint-Louis. te nag je vous ai dit que fu ñu la waxee ne nangam dee na rek yow ci sa bopp na nga jàpp ne le chiffre dépassé na loolu parce qu'il y aura jamais des statistiques fiables sur le nombre de jeunes qui ont tenté l'aventure ñi nga xamante ne ñoom ñoo yegg ak ñi nga xamante ñoo des ci géej gi on n'aura jamais les bonnes statistiques c'est ça le problème. Donc ñu ngi yemale fii li nga xamante ni mooy live bi di xaarandi ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko donc sa déclaration den wax ne dinañ leen ko digtal en direct sur donc sunu plateforme pour ngeen mën koo seetaan bu ñu paree itam ñu def ci waxtaan donc ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di kontaan ci li nga xamante ni moom mooy ànd bi bu amee nag loo xamante ni rafet na ci ñu xam ne ndimbalu sunu borom la lépp lu ci ñagas rek ñu xam ne sunu matat yi ñu koy jéggalu baax a baax di leen jox dig daje ci kanam tuuti avec donc la prise de parole du président Ousmane Sonko suite à l'interdiction donc du giga meeting que le PASTEF donc avait programmé d'organiser demain samedi le 15 pour investir ki nga xamante ni moom mooy son leader Ousmane Sonko. D'ailleurs donc ki nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Ngouda Mboup expliqué na le processus de désignation de Ousmane Sonko. Je pense qu'on peut mën nañ ci déglu tuuti donc le temps de avant ñuy dem ñu déglu ki nga xamante ni moom mooy Ngouda Mboup moom mu dikk ci fii
donc façon bi nga xamante ne noonu la ñu tànne le candidat de Pastef mu nekk une révolution dans les partis politiques parce que ce qu'on a l'habitude de faire de voir dans les partis politiques borom parti bi mooy moom parti bi moom chaise yi moom permanence mooy wax ku ci àndul mu dàq la y a pas de démocratie dans les partis politiques. Alors ce que Pastef a proposé c'est une révolution dans le mode de fonctionnement de nos partis politiques et ça dañ ko war a montrer en exemple et que les autres formations politiques roy ci parce que ce qui se passe dans ces partis politiques mais ñàkk démocratie moo tax ñu dàq ñoom Sori Kaba. Comment peut-on chasser d'un parti quelqu'un qui a émis un point de vue, d'autant plus que ça entre dans l'ordre normal des choses. Donc pensée unique warul am dans un parti politique. Les gens doivent s'exprimer librement, même si leur point de vue donc va à l'encontre de celui du chef. Dañ leen war a bàyyi ne serait-ce que pour la démocratie dans le parti ñu bàyyi leen ñu exprimer li nga xamante ne moom mooy seen point de vue. Mais l'exemple de Pastef est à montrer et à saluer donc ñu déglu ki nga xamante ne moom mooy Ngouda Mboup mu ñëw ci loolu. di leen sant ci xaar waaye dafay loo xam ni mënul woon a ñàkk parce que daf fi am loo xam ni gan la fi lii nga xamante ni nii mooy parti bi di Pastef dafa soppi doxalinam ni mu ko soppee mooy constitution bu Sénégal ci 2016 dafa indi ne parti politique yi kat am nañ lu ñuy soppeekoo ñoom ñu méngoogu loolu raxas seeni texte indi bànqaas bu bees boo xamante ne moo leen di saytu ñu ne nag bànqaas boobu ki koy jiite wala ñaar ñi ci nekk te bokkuñu ci ñooñu bokkuñu seen parti mais ki koy jiite du bokk seen parti mais ñett ñi ci parti bi la ñuy bokk ñu ni bànqaas boobu noonu lépp luy élection ci parti bi moo koy saytu ñu ni dañu bëgg ñu defal leen des arbitrages démocratiques ci kaw loolu xam ngeen ni élection présidentielle jàpp nañ ko 25 février 2024 donc parti bii di Pastef dafa bëgg dem ci joŋante yooyu pour mu dem ci nag il faut mu am candidat am ci loolu nag dafa waroon a organiser ay élection te pour ñu organiser élection boobu noonu kenn rek moo ko mun a saytu muy la haute autorité moom rek moo mun a aussi joxe baat parce que bu décider bu dogalee ñëpp dañ ciy tënku ci loolu ci la ñu organiser élection bi ba mu jur lu mu jur ma bëgg leen koo tënkal bi ci njëkk mooy dañuy wax ne déclaration la ñu bëgg a def lu tax ñu bëgg ko def mooy dañu bëgg a wax ne kat lii di parti Pastef organiser na donc li nga xamante ne mooy ki nga xamante ne candidat bu war a doon partem bu fa war a nekk pour mën ko taxawal maanaam ki nga xamante ne moom la bëgg a ngeem ci loolu Pastef dafa topp code électoral bi parce que 46 départements yi fu si nekk dafa am coordination diaspora bi aussi boo xoolee 8 départements la noonu la ko code électoral bi tënkee donc ci département yi nga xamante ni moo nekk Sénégal yépp coordination yi dañoo voté bi ñu voté ñoom ñëpp li ñu wax mooy le président Ousmane Sonko la ñu ngemb jébbal ko lenge yi pour mu nekk candidat ci diaspora bi aussi am na 45 pays yoo xamante ni Pastef foofu lañ ko représenté ñoom ñëpp dañu joxe ay procès verbal ñu tënk ko def ko ci 8 départements ñoom ñëpp aussi dañu ne le président Ousmane Sonko moom la ñu désigné pour mu nekk candidat parti Pastef le 25 février 2024 ci kaw loolu nag bu loolu lépp amee tamit mbir mi nag dañ koy delloo haute autorité ci loolu haute autorité saytu ko bi mu ko saytoo li ñu gis kat mooy procès verbal yépp jox nañ ñu ko yi ñu jox ñu jot ko jël nañ ko ndaxte li ñu doon def dafa transparent ñi nga xam ni sax dañoo joxe procès verbal te dañu leen a joxoon date jox leen heure procès verbal bi ñu joxe nga xamante ni yegsiwul sax dañ ni mënuñu ko jël kon nga xamante ni haute autorité bi moom dafa indépendante de la direction du parti li mu yot ci suffrage moom lay càmbar xool ñu xool xam ni amul rature amul contestation amul benn gàkk-gàkk li ñuy wax sincérité ak crédibilité d'une élection ci loolu ñu xam ni kat xool def suñu enquête gis ni ñépp ñi wote ci wot bu crédible lañ ko def parce que am na signature indil nañ ñu PV yi bi ñu xoolee loolu xool nañ ni ci coordination yépp le président Ousmane Sonko moom la ñu votel parce que bu ñu fàtte ni benn candidat rek moo amoon muy benn candidature muy le président Ousmane Sonko ñi nga xamoon amoon nañ ko ci ay électeurs 1606 la
ci 1606 yooyu ñëpp a voté bi ñëpp voté aussi kenn voté wu ci bulletin blanc ci Sénégal bu ngeen xoolee Pastef dafa transparent parce que même haute autorité dafay exiger loolu maanaam élection bu am benn candidat rek ci la ñuy mën a tegee bulletin blanc au Sénégal à côté mais su amee ñaari candidat rek bulletin blanc du am donc bi mu amee bulletin blanc boobu kenn jëlu ko bulletin nul aussi amul maanaam mun na bañ a baax nga ñëw nga dugal ñaari kii wala PV bi am rature wala dara wala quelque chose comme ça donc loolu dañ ko teg de côté parce que 0 bulletin blanc donc bi ñu ñëwee ñu am suffrage valablement exprimé ni ñu koy jàngale man mi koy jàngale sax ak étudiants yi même bu ñu koy wax dafa yomb yéen ñi journalistes yi yéen sax yéen a koy jàngal nit ñi parfois jour élection bu amee suffrage valablement exprimé avec nombre de votants la moins bulletin nul fii 0 bulletin nul moo am donc da ngay xam ni kon 1606 suffrage valablement exprimé léegi suffrage valablement exprimé boobu da boo ko xaree ci digg bi yokk ci benn ci ngay am la majorité absolue normalement sax warul woon nekk benn parce que 50,001 la rek waaye xaaju voix amul moo tax da ngay am genn wàll gi plus benn voix ci loolu bi ñu constaté ci la ñu xam ne kii di président Ousmane Sonko matal na loolu waaye non seulement matal na ko waaye lépp li ñu voté moom la am ça veut dire que 100% la am ci kaw loolu nag moo tax haute autorité de régulation bu Pastef ni kii nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko bi ñu constaté vote bi xool ni mu déroulé ñu càmbar ko saytu ko xool ni kat lii opération démocratique la parce que ci base bi la jógee ñëw ci kaw parce que Pastef noonu lay doxee ci la haute autorité bi dogal nag dogal bi mu jël dafa ne kii nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko juddu 15 juillet 1974 fële sa Thiès ba pare nga xamante ne benn nationalité rek la am parce que loolu aussi ñun dañ koy xoolaale ba pare nga xamante ni aussi am na tous ses droits civils et politiques maanaam dara tënk ko ci wàllu yoon pour mu mën a nekk candidat bi ñu saytoo loolu kat ñu ne moom mooy nekk candidat Pastef ci élection présidentielle bu 25 février 2024 et ci kaw loolu la haute autorité dogal bi mu dogalee aussi ñun ñi nga xamante ne dañu doon siéger aussi à l'unanimité bi ñu xoolee donc décision bi donc noonu lañ ko jëlee donc ça a été décidé à l'unanimité d'ailleurs sax bu ngeen xoolee yeneen juridiction yi wala dara duñu wax lu ñu décider mais nous en termes de transparence parce que dañuy def aussi comme feneen am na fa États-Unis bu benn juge d'accordul wala keneen day génn ni d'accorduma li ñu tuddee opinion dissidente donc du rek dañuy xool France ci wàllu justice ak wàllu yoon ni ñu koy doxee waaye dañuy xool ci dëkk yëpp noonu la parti Pastef di doxee noonu la ñu xoolee doxal ba nga xamante ni mbir mi amul benn gàkk-gàkk lépp a leer donc kii di président Ousmane Sonko moom ci boppam donc parti Pastef tabb na ko pour mu mën a donc mu nekk mbërëm ci élection présidentielle waaye nag proclamation résultat yi proclamation la bu ñu ko defee mooy kat jàpp nañ ni kii kat lañ désigné waaye officiellement haute autorité bi daf koy investir da ngeen koy gis ci élection présidentielle président bi bu conseil constitutionnel déclaré ni fal nañ ko taxul mu nekk gum président day dem prêter serment léegi nag investiture officielle boobu mooy genre prestation de serment boobu maanaam ci kanamu haute autorité le président Ousmane Sonko di taxaw ñu ne ko investir nañ la loolu nag direction parti bi ñoo koy donc définir wax ci loolu mais li ñu mën a wax daal mooy haute autorité bi décidé na te loolu lañ leen bëggoon a baaxe wane ni aussi transparence ci constitution bi lañ ko def ci préambule te loolu day tënk parti politique yi ndax article 4 bu constitution bi mooy wax la bonne gouvernance associative des partis politiques di leen gërëm di leen sant